把孩子放在那去出去玩。Anak ayam, lu pasti yang bersihkan ini.
لين ما جاني لين شيء لين شيء كنا لين شيء كنا سيف ما يتعدى كلام يوحالي لكن واحد شيء كلا كم كلا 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 كسر بجنا كم فلوس لا لين ما نتذكر كم كلا لين ما نتذكر كم كم ni ni wahai kak ni wah mama Yeah.
dafa tambalé ci noko daar bayi ne joy tax yaay jégué la lolu di yakkar dali ben wolu abdoulaye mbou mo parti yakkar la ci mo xalaay ni mo dama lam da wax nañ mo may noko daara ni joy ndax yaay sa na bayi ñom ni noko daara bayi ne joy tax yaay jégué la kon yaay ni légui ñu taxaw tak ban seen doom yi taxawaani ci nekk seen yaay yi may leen tuuti may leen tuuti la ah xam nga am na lu xale yi di wax léeg-léeg message bu ñuy jàngal nit ki nag bu ko dégg mun du ko am ndax dañu daan dégg ndoo ma daaraa ñu jooy ndax yaay sore na ko jàngal leen xale yi ndax ñu am xam-xam loolu wax di wax la du rëy li nga Abdoulaye Mbour di wax la dégg mot na ay ay aji at mais xoolal ñaata seen ñu daara ci ñu mel na mat ñooy dajale ay xale bi fekk na bu leen jàng ñaata école bi ubbi nga xam ne li ñu koy def mooy kenn ko fecc ay mooy ñaata école sax damay wax élémentaire ñoo fi nekk te xale yi saa su nekk gëne saa su nekk am ay absence yi nga xam ne dokk sans de sikki kon nag xale bi bu fekkee ni nee na ndongo daara bàyyi na mooy lu tax mu bàyyi fay ndax yaay jëgë na ko ah jàngal leen xale yi ndax ñu bare xam-xam léegi bu fekkee ni xale bi taxawaalu ko ci leen ma nekk ci daara ji rek foog naa ne bu boobaa dina gën a bare xam-xam kon bitta jërëjëf nga ñëwaat ci si bu baax kon jërëjëf kon dañu ñëwaat si si jox ko dëkk la woon waaw Mohamed Diaw nga préparé Mohamed Diaw waaw lii moo tax war ci sax mooy bisimilah wax na daay cum calma yaxna yàlla rek moo téye ci ñun xam naa ni man fii sama xel toll tey ñu bàyyi sa xel xam nga
ekol bi ne ni tanno sunu fare fare ni ci fay la sa bu ci dom di dom bokk yu xale way di dom dak di dom senegal di dom afrique kon foko askene ni bokk bi ko fare ni ak legi li ci ñu ci ekol bi ci yow ko dara legi Mamadou ko fare ya ci dogu dug ci legi ñu tassé xalé bi xalé bi ñew def ni national ci ñu yego wuñu sax par muy bakku rew bi té képp ku sétane dégg match di Sénégal am am na ci nek la ci gëna do mëna yé kon ñu koy ñaanal yalla ya nga ko yalla sam ya dug ci bi bi dug ci tassé xalé bi di yëkëti li ñu ñëpp ñu def taxaw kon loolu woné ni nit ki noy def rek ñu di ñaan yalla xari mo ko def dama ko yalla barke dama yalla kon ta ko le mo ati sa su ngi me mo ben ni kay amma ne a ko la do bi ka ni yalla ko mo te wala qaba bi si so gene ga wa ko tra na ka ma sha Allah mo ni fatin ni xale na ci sa ni su ba amu ñu fi nek ku doom ni jàngé ci ekol bi nga xamné di ko fatte wo wone ko ha kon wo ci wone wone wa ñu yalla yalla barka be ci buka mo moy babu tambor mo isa fi ne kon daw yalla def mu gem rek ñu ñew bu ngi raxam mari fa ñew musa moy ñew fa ma tan ne jamm ci dalu ibrahim gi Hadi ñewal Hadi jox lamin sila ana sé ana ana ma sé ana sé ñewal ko mu ka jamm ñew ha wa wa xali légui dañ ma gën takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Rabbana Allahu la ilaha illa anta subhanaka walhamdulillah wa la ilaha illa anta Allahu Akbar Wa qul li a'udhu bika Zikr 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 da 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 yalla dem yow ma xiyam do la do la sa deka kon la ko lo deka ni baax ha yow da ngay jam yalla da ngay jum jum ya ta baax la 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 ha de ta ko
바로 이름이 역명입니다. 야만이 줄리 한글 줄리 제가 가이와 줄리 냐다 왔고 주람이 왔고 닥바바 주람이 왔고 비스타 냐다 닥다 냐다 닥다 아 닥다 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 何でしょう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 何でしょ
내가 와서 들리지 않으면 주로 내가 와서 이 말로 주로 내가 와서 예 이스파 라구사 티니 게 아무튼 됐어 이제 소변 열미한 때가 뭐와 그거 하자 수고 이스파 라구사 티니 게 잘해 비야 그러면 내가 주로 내가 와서 수고 신야타 라카라 Subanyare raka. Kisba nyata raka. Nyeru raka. Takusan nyata raka. Sama kami di jantik. Sama kami di jantik. Kami kudri lah deh. Sama kami di jantik. Kami kudri lah deh. Kurangkan di kuat jatah. Lagi demi dan suan menjak. Sama kudri kan di kuat jatah. Kasih yang menjak. Ya. Ya. Kamu jangan gaya wakil. Dia pun hanya dek.
내는 양말. 범용용을 찍었고, 제목 하부를 찍었고, 아, 양말. 잘 잡혀서 달려요. 저도 한다.
yalla dimbalako yi
ba cede yi ñu dégg ci cede ko soxna moom lañu doon tàll ci jigéen bu yaru la bu doylu la bu dàll ñett yi bu ko jigéen amee ñàkkul daal kon Ismaïla Sarr dañ koy yokk di ko ñaanal yàlla du hasard moo tax ñu tànn ko comme pare du bëgg am ci moom daal ci li yàlla bi ñu ko wërsëgal moo tax ñu tànn ko comme pare dafa nekk xale bu yar nekk ci gox ba yàlla def mu feeñal li nga xam ni mën naa ni bàyyam mérité woon na ko waaye am ndax man ak papaam ñoo bokkal benn terrain bàyyi soo si njaay bii mën na ko seet yàlla dogal la nekk loo nañu ci biir terrain yi tolloo juróomi at ba yàlla def mu am bis ñu daal di daje ñun ñëpp ni ñuy wax ni lu mënu te ñàkk parce que ay wax yu sew léeg-léeg mooy indi teqali ko boobu temps ñun ñëpp kenn ku nekk gindeegul ci alquran ba xam ni yàlla dafa kene teqali ko ndax yàlla moo wax ni wax tasimu bi abdullahi jamian wala taxawa wante boobu tuuti tànk lañu gën nañu nekk ndaw suñu xel nekk bés di santos amee problème man nga génn ma ni ñu ni ah nañu créé suñu benn équipe ci dégg Brésil ma ne ah déet man ne santos bi nekk fii Brésil bi nekk fii ci benn gox projecte bopp di am fële man dama xawoon raxat tey ñoom Baye Sow Sadio Ndiaye moo gënoon a demee ci biir terrain bi moom daawuma raxat moom su ma duggee dinaa dugal rek wala ma jox kenn ku dugal ndax neuf laa dul fumal wala ma jël 10 kon nag bi yàlla defee man ma jëm AEC lew na ma fekkalee ñoom it ci année boobu ñoo ngi am ay vert blanc yu rafet yi nga xam ne ensemble ci lañu jëkk a jël ko Brésil moom tamit yàlla def mu fëll ci biir Auckland ba wane fa ndam lu rëy waaye yàlla ñu dara tewul ñu dem ba teeluwaat ba nga xam ne ñun ñi màggal yi nekkoon ci terrain ba amuñu ci dara ba suñu doomu ñëw ba am ci ndam lu rëy ni ñu ne ah sant nañ yàlla kon ñun war nañu ak suñu godaas dem toog ndax yàlla def tamit daaw rakam muy badal bii toog yàlla indi ko yaayam indi ko ci école bi bi mu ñëwee mu nekk ci école bi ba ñu génn benn bis dem sorti dem stade yaakaar naa ni nu mu tëddee ci jëm ci yàlla gi moom la ko tuddee Baye Ndiaye di ma demal stade ma waat waat stade ma waat waat bi ñu fekkee ci benn stade bu ngeen dee carte yi sax photo photo bii ci nekk ci photo stade ci la badara yi man dama koy wax sama baax mu ñëw fii parce que fii lay fubal fii ma ne ah kon de nañu jël suñu parrain rek mu nekk Ismaïla Sarr nañu jël maam mu nekk suñu parrain ñu parrain ko daaw yàlla def ñu am ci réussite total moo tax ren ñu renouvelé di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla àggale pour am njortal démb fi ma nekkoon di préparé attestation yi di ko defal fa la ma groupe xale jógee jàmmu dañ ñëw fekk ma ni ma suba dañu bëgg ñëw foofu espace bi dañ pour pour ñu dañ bëgg ñëw crée pour que ñu fi ñu manifester suñu mbégte ci biir bi nga xam ne Ismaïla Sarr bu woon ci laa def ma ne leen ah foofu carte moo fi ko amul carte daal boo ñëwee parce que dama bañoon mu ñëw mettre biir média wax waaye daal bu wane ni bépp nañu ci moom di leen ñaanal yàlla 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 sàmmalee yàlla yàlla def ngeen ànd fa am jaboot bi yéen dañuy wax nag ni ah yàlla bu mu am gaaw a am ñaare gaaw a am gaaw yàlla bu mu gaaw a am ñaare di ko ñaan di ko ñaanal ndax li nga nekk sama yaay te teew si ci tey waaw di leen ñaanal yàlla di kontaan bu baax yi ngeen ma jox ne rëy na lool rëy na lool parce que daaw def ni mu ngi mel ren it ngeen ñëw def kenn du doye di li nga xam ne moom dañ la jox ci teraane arab dafay wax ni alkaram la la garab teraane kenn du ko delloo waaye lu tax ñu ni kenn du ko delloo mooy teraane bu mu ngi mel def war a rëy tubuloor sax dafay wax ni tëb dugal roone taa ki daase foofu nga ne foogal ba kulaay tëb dugal roone taa ki daase mën ngay wan ni la teraane bu mu mun ti dey dafay diis ba nga xam ne boobu fu ne kuy diis bu yóbbu kon di leen gërëm di leen sax ndax yàlla moo wax ni ñaar laay seen ci doomu aadama amwaalum wa anfusum seeni alal ak seeni bakkan sa bakkan moom ngay tënk ci jaamu yàlla
lum sent sent sen la jog japp dem djuggi lum koor gi metti met lum tang tang do wor bu wéru koor jëw lo am ala lum neex neex boko xamé nga def na di ma lool bakkan mo fay mo fay téré do adam way do adam do borom no bakkan ko def jëw sa ala do ko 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 do kon def ngeen ci sen ala def ci sen tata ñoo ñoo ñaar yi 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 papa mo contane ni ñu bokké won té né dembo ta ci dem ci nga na lolu ci tax na dé da ya na ya la fa ñu ñu té dans so ci gay ko ni xamna ni bo so ñu won da bo abé ka di ci ñu jom ma sha Allah parce que yori ci gën bi na bok kon na di gay ni ak parent dé li bu amé carte ni ci rata lu mu neew neew ñu jox lé da la ñu jox instructeur mu dal dé ci ma sha Allah ni ko ci la kon الحمد لله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله préparer pour le nouveau, c'est d'abord qui, voyez, non, mon adepte.